ca ndigalul sëriñ Mor Fall muallimul Qur'an ca njaareem ca njiitul sëriñ Abou Guèye secrétaire généralu kuréel gi lëkkale mboolem donga bu mas a jaar ci daara sëriñ Mor Fall njaareem sëriñ Alioune Badara Ndiaye yore seen kaddu sëriñ Babacar Ndiou coordinateur section Touba Baye Modou Guèye jëwriñu commission sociale mboolem donga bu mas a jaar ci daara sëriñ Mor Fall njaareem di leen yëgal bisub alquranul karim bu ñu baaxoo siyaare ji seen sëriñ seen soppe sëriñ Mor Fall muallimul Qur'an ca njaareem alxames fukki fan ak juróom ci weeru février 2024 ma ngay amee ca njaareem kër gu mag daara sëriñ Mor Fall ñu ngi koy yëgal képp ku mas a jaar ca daara sëriñ Mor Fall njaareem foo mën di nekk ci réew mi ak bitim réew waaye nag ñi ngi ciy beral ab woote mag nga njëkk a jaar ca daara ja jiital ca nag Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Gaye ca États-Unis d'Amérique sëriñ Khadim Ndiaye ca États-Unis d'Amérique sëriñ Abdoulahan Mbacke Ndiogu ca Touba ak rakkam sëriñ Mourtala Mbacke moom sëriñ Ndiogu ca Touba sëriñ Babacar Diop ca Ndar sëriñ Jili Si muallimul Qur'an ca Touba ak bépp donga bu mas a jaar ca daara ja ci réew mi ak bitim réew waaye nag ñi ngi soññi jëwriñ yi jiite section yi bëgg jëwriñ ju ci nekk soññi mbooloo ba mu jiite waa section Dakar ci njiitul sëriñ Modou Seck ak jëwriñam sëriñ Alaji Tall waa section Njaareem ci njiitul sëriñ Mame Dame Lo ak jëwriñ ya mu àndal sëriñ Ngom Baye Fall sëriñ Abdoulahat Sarr ak sëriñ Modou Gaye section Taïb ci njiitul sëriñ Baye Ndiaye ak sëriñ Khadim Fall section bi lëkkale waa bitim réew ci njiitul sëriñ Khadim Kane ak mboolem waa diaspora bi ñi ngi soññi mboolem jëwriñ yu nekk ci région yi ci biir réew sëriñ Moustapha Diop ak mboolem waa Goudouri sëriñ Moustapha Seck waa Fouta sëriñ Bassirou Fall waa Tamba sëriñ Moustapha Diakhaté waa Kaolack kuréel gi lëkkale mboolem donga bu mas a jaar ci daara sëriñ Mor Fall ngir waajal bisub alquranul karim ak ziyaar ak ñaan ba ñu ko baaxoo defal ci njaareem te jàpp ko ren alxames fukki fan ak juróom ci weeru février 2024 ngir waajal bis ba section bu Touba ñi ngi wote ab réunion alxames juróom-ñetti fan ci weeru février 2024 Touba mosquée wet ga féete penku daare Kamil ca kër sëriñ Ndiogu Mbacke ñu ngi ci sàkku teewaayu mboolem membre yi nekk section Touba góor ak jigéen mag ak ndaw ngir ñu teewe si bis ba waaye ñi ngi leen di soññ nag ci addi yéenu baaxoo képp kuy ñëw mu indaale ko ku am ngant ba mënoo ñëw na nga ko yóbbante mbaa nga jaarale ko ci xeeti transfert d'argent yii mën nañ koo jaarale ci numéro sëriñ Babacar Ndiouk 77 970 33 11 képp koo xam ne bëgg na ci ay leeral mën naa jokkoo ak sëriñ Amdi Mbay Touba marché Ocass 786 22 32 wala sëriñ Alioune Badara Ndiaye 76 011 09 33 sëriñ Fallou Dieng 77 813 46 41 kuréel gi lëkkale donga yi mas a jaar ci daara sëriñ Mor Fall Njaareem di leen fàttali bisub ziyaar ba ñu baaxoo defal seen sëriñ seen soppe sëriñ Mor Fall Njaareem alxames fukki fan ak juróom ci weeru février 2024 ba ngay amee Njaareem bu ñu xëyee daje ca daara ja di jàng alxuraanul karim ak i xasida istixfaar ak salaatu ala nabi di ñaanal seen sëriñ ba boole toggi bernde ak jàngi xasida ni ngi ñaan nag képp ku teew ca bis ba làq ca ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke alxuraanul karim ku la jàngal siyaar ko ak di ko màggal dana jur barke ak ngërëm ak i njëggal sëriñ Mor Fall la boole jàngale ak yar bëgg yàlla ak yeneen ba may na ko ab cër alxuraan nag ngëneel ya faw xana ab taw xéewalam dambe suuf si dun bi ba daj kaw yore ndaw yar ko yee ko teete ko bam xam diine ngor taalibeem nga doy na ci ay ndam sëriñ Mor sa borom gërëm ko te may ko këri aljanna lum sosit ñu matal ko donga yi koy ziyaare nañ gudd fan wér texe fekk fee nu jëm te aaru ci ay lor la qualité fait la différence